bariwul coow ay coow kat a fi nekk rek mais déggu leen ci Gaston ndax bës la doon wut xam nga nag Gaston ragal naa ni su duggee ci bàmmeel sax gaa yi coow waaw ah nit ñi daal dana war a nangu ndogalu yàlla ni yàlla dogale Gaston nekk fii ci làmb ji demoon 3 ans dellu si rek mu indi coow ni mu dogalee Macky Sall mi ma tuddee làmb ji yàlla ko dogal mu nekk nañ ñëpp jàpp rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay suñu doom yi ñooy sëy nan ànd nekk benn bëggante yéenante jàmm mais man lambu risque rek laa mas a jël combat bu rëy bi ma sa man la nit ñi dañuy toppandoo rek. wala nga dellu si ak coow la. waaw ñoom coow la ñu xam ak polémique la ñu bëgg Gaston da daan coow léegi nag bàyyi na coow Gaston fait la lutte maintenant autrement waaw. ah metti na topp. ci ban côté. non àddina lu méttiwul sax baaxul man dama ñeme kaani man lu métti rek laa bëgg mënu leen waaw làmb ji moom du ma seetaan muy yàqu parce que du ma ci liggéey ba tey mu nekk njariñu réew ba mu poussé le président Macky Sall mu jël 32 milliards def ko ci arène nationale loolu soo amee c'est parce que nag Gaston dafa liggéey ci làmb ba indi ko ci benn niveau boo xam ni arène nationale bi koo def kenn lu li tax ñu def ko donc du ma seetaan koo yàq loolu nañ xaar combat bi jeex Eumeu Sène sama doomo su ma ko waree dëgg rek su ko yàlla dogalee ba dëgg. est-ce que nekk na sa xel. man na ma daan def bu njëkk bàyyi naa boobu façon je fais la lutte autrement lu dikk rek fu période ba jotee dina ñëw ak jàmm.